seen noppu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. baax a baax seen teewaay di wax ni wax jërëmi gudd xanaa cooli mooy ñaanal Yado fi mu jëm gënal ko fi mu jugee ndax cooli bari woon na lu nekk bari woon na waaye nag leen loo gis lu nekk noonu la ko yàlla bëggee moo tax amee noonu ginnaaw li ci des mooy ñaanal ko yàlla fa mu jëm xare ko ak fa mu jëm gënal fi mu jugee yàlla xare ko àjjana ndax ku ne xam na ni feebar bi metti woon na cooli bari woon na waaye lépp dañ koy delloo ci yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo ko sàkkuñu waaw loolu laa xam daal laa koy ñaanal muy àjjana firdawsi macha allah. am na solo tey jii boo doon wax ci jikko yi nga xam ni làmboo na ko yan jikko la ndax tamit bokkoon ngeen ay jours yoo xam ne da ngeen doon nekk. waaw Yado ànd nañu voyage yi ànd nañu festival ànd nañ fu nekk bari nañu tamit lu ñu tourné man ak moom mais li ma mën a wax mooy nit ku baax la mosuñu am jafe-jafe ndax tamit nit koy nekk guddee bëccëg bu yàgg di nga xam jikkoom mais mosu fa xuloo biir clair de lune mosuma ko fàttaliku man mii mosuñu am benn jafe-jafe xam nga tey bee passé bi nit ñi bari di wax mën naa gën wax ndax ñu bari gënuñu maa jege Yado xam naa ko comme ni ko nit ñi xamee waaye tamit dafa am loo xamante boo amee da ngay teey bëgg a wax bu la taxee wax rek waxtu jànge mais si gàttal mooy ku baax la ku yaru woon la ku ëmm la kenn benn jafe-jafe la andre ba tay mais mosuta xuloo fañ nekkoon mos faa xuloo wax dëgg yàlla ku baax ni ku baax la. tey jii am na yan kàddu nga mujjee échanger ak moom. ndax xam nga bi ñu mujjee gisee dafa duré boobu sax feebaru moo tax su ma bëggee di penser li passé damay inventé loo xamante ni du dëgg. te bëgguma see wax loo xamante du dëgg. di nga télé bi neex na trop nga tax di wax mais waxtaan nañu lu bari ndax dama daa ñëw kër ñu seq leneen man daanañu seq ñu seq leneen ndax yàlla daf ko defoon mu am leneen nekkoon ci moom man mas naa ko soxla ñëw këram mu am lu ñu jëflante man ak moom. mais li ñu wax comme que duré na mënuma fàttali leneen ci ginnaaw mais ci gàttal daal mooy cooli jërutu muy bari lu dul nañ ko ñaanal yàlla xare ko àjjana wax ji jeex ñu jàll ci leneen insha allah rabbi bu ko defee jàmm la ñooy tey bu ñu waxee liggéey dañ naan esprit d'équipe dafa war a am tey ji naqar bi am na est-ce que du woon yoon tamit ñu gis ki nga xam ne moom lay doon liggéeyal muy ñànku ci naqar bi mais gisuñu ko fi café ñànku mi ngi ñëw bi may ñëw léegi la ma woo nee ma jaaf jëm sama oto induma ko moo tax moom mi ngi ñëw mais il faut que tamit nit ñi def benn affaire muy Yado amul woon contrat bi clair man mii mosuma ma ñaan contrat tey bu fekkee jëloo ma pour contrat boo feewee du yoon ma faj la dañuy liggéey par exemple boo waree am 100 francs ñu fay la ko nga dem sa yoon ñu continuer ànd si jàmm ak salaam mais li ma mënta nangu mooy ku feebar ku mën a dimbali ko mais du force su ñaan ko faj il faut que nangu lool mais war na ko mën a dimbali ci boo ko amee diggante frère ak sœur mais du contrat bu ñu lié ñun ak ñaan ko man mii yàlla ñaan moo ko yàlla su ma feebaroon ñaan ko dafa koy neex ma faj ko boo neex du ma faj du force même man barki Mouhamed su ma feebaroon bu ko neexee 100 francs du ko def ci man ndax du force amul dara lu ñu lié ci contrat mosu ñoo signé contrat lu du projet bi am moom maaleykum dama la soxla ñaata séquence la ñaata nangam projet bi dañuy waxaale juboo ma juyee wàcc bu jox ma xaalis ma dem sama yoon lañ seeq à part loolu nag ay xarit lañu xarit nag bu xasee ba am liggéey dam dimbalante mën naa am xam nga bépp bi cooli bare man gisoo benn ma génn lu tax mooy su ma génn wax ju bari laa yéen di reyee nit ñi yoruma lu ma ko dimbalee kon li avantage mooy ma toog jàpp sama mos njàmbur te di ko ñaanal démb dama ko esthétique comme ñëpp nit ñi naan am ñeneen naan ma yow la moo tax ku dee ngeen mën a esthétique ma ni ko mais pourtant am na njëriñ ndax am na ñoom ñu ngi vie sama esthétique di ko ñaanal mais ñaan googu avantage biir bàmmeelam kon boog réew mi il faut que ñu bàyyi xel ni nit ku nekk nga xam li la boole doomu aadama ñuy wax na dañoo comprendre mais si digganteem Yado ñànku bañu ànd siiw xewul succès xewul kon nag bu succès xewee li xew ginnaaw loolu nañu ànd ak dal ak tey ñànku deful dara Yado deful dara erreur de communication woon la yàlla nii la ko bëggee tey jeex na
mais si gàttal man su ma woppoon ba dee feebar ñànku bu ko neexee du ma jox 100 francs ndax dénkuma ko lebaluma ko lu may fayee mais bu ko neexee ne Malicoumba sama mag la dama koy faj ndax man séq na lu nekk noonu laa bëgg nit ñi xamee ko noonu. ana tey lan ngay wax ki nga xam ne moo di yaayam parce que gis nañ ko nag sànq ba léegi pour mu tënni sax du day am problème. xanaa ñaanal ko mu muñ rek ndax instant bi lépp loo ko mën a lu dul muñal da nga koy nax ndax yaa doo fi mu tëdd ñëwaat mukk kon boog muñ képp moo ko war ñaanal doomam fa mu jëm gën a fu mu jugee bu ko defee yàlla mi ko yóbbu yàlla na ko yàlla may leneen lu gën ci moom di ñaanal ñëpp jàmm di kontaan baax a baax. merci beaucoup jërëjëf. faj dongo la sama doom du dem tey fu mu nekk kenn mënul xëccoog suñu borom yaay àdduna moo ko taxaw boo ne Dakar nga ne ñooñu la boo ne extérieur nga ne noonu la góor ak jigéen kon nag awma seen fay képp ku def sa dërëm ci kii yal na la ko yàlla wécceew ko mu doon milliard yàlla bu ko fajee ordonnance ñëpp nañ ma baal ak ma baal ñëpp ak fu mu dem yal na gënal fu mu jógee sant naa gërëm naa Fadel jërëjëf bii faa jërëjëf bébé waa jërëjëf Sénégal yëpp sant naa leen gërëm naa leen dëkk bu ma nekk nii wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant di gërëm taxaw nañ ma taxawaay bu rafet jooy ma guddi jooy ma bëccëg Fadel yal na ko yàlla wéral taxawaayam bébé Eva ak mboolam gu ci jàpp rek Eva ma ko mën a fàtte jërëjëf Eva sant yàlla wallahi du dem ba kese Eva day toog ba 3 heures du matin taal otom bëggul nit gis ko ñëw fekk ma sama néeg bi fii ma bu ko wax kenn ma ne ko ku def ñuy wax ku deful dara kenn du wax moom ak sama doom ñoo xamante su ma ko xamee feebar bi moo tax gone gi yàlla suñu borom la fal ko cat métier bu mu nekk nii yal na ko yàlla dem mu ànd ak sagom bi lu mu ci namm yàlla defal ko jàmbaar la nit la xam na démb xam na barki démb sant yàlla juróomi waxtu bu ne maa ngi koy ñaanal te incha allah dina ko dal téye na ko ne comme ñoo bokk ndey ak baay te won na ma ko bu ko neexee keroog bu mu fi jógee du fi ñëwaat téléphone du teggeeku léeg-léeg mu yónni Babacar wala léeg-léeg mu yónni engagé mu ne ko dawal ci sama yaay mu ne ko defal ma ko sutura bu ko kenn xam boo ko fekk ak nit mel ni ku indi garab rek kon nit ko am sutura mooy defal loolu nit doxewul wonewul awa yal na ko yàlla la fal cat jërëjëf gis ko mu am taxawaay bu rafet a rafet ci ki nga xamante ni moom moo di yaadoo ñu koy rafetlu ñun ñëpp est-ce que taxawaay boobu la yeneen mbokk artiste bi am ku ci mel ni njànku ak ñeneen ñoo xamante ni yaadoo bi ñu nekkoon ak ñoom alhamdulilah nu ma waxee rek sant yàlla rek sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp alors yaadoo ban doom la woon ci yow parce que ku ne xam na ni si doom dafa neex ci ndeyam waaye ku ci nekk am nga jikko yoo xamante ni si sa yaay dina ko bëgg ci yow suturaal na ma lu mu liggéey suba ba ngoon jot mu daw ci jox ma jàppale na ma it alalam boolew ko kenn lu mu am jox na ma ko yaay dama koy ñaanal yàlla xaral ko àjjana fu mu tëdd yàlla na ko gënal fu mu jógee te incha allah yàlla dina ko defal su fekkee ku teral sa waajur am na ngërëm yaay am ngërëm baay te am ngërëm jëkkër wallahi billahi tallahi yaay yal na koy yàlla xaaree àjjana firdaws